waaw te it ñu seetaat nag baat yooyu ma wax parce que xaw ma fu mu jóge waaw yonent bi ñu ni Jabel la tudd ku ko tudde Jabel ak lum ci jublu waaw Yusufa ñu ni Mbargaan la tudd ku ko tudde Mbargaan ak lum ci jublu waaw ñu ni Yasin Jall la tudd Jall pir kan mo ko ko tudde ak lum ci jublu il faut que ñu wax nako Jabel yonent bi Jabel la tudd ci ñom Jabel la nga nele jattu amé tumba ñame wuñ ko netal waye ñu wey ko ñame wuñ ko def ci kayit netal ko yonent bi kenn du ko netal waye sañ nga ko wey wey ko bu genné ca tantam ba jël loxo chamoñam ba teye ndigam loxo nday jor ba mu teye ko tumbam ba ku ko sañon netal boko netalé rek mu jar lu ne mata ñu ni Jabel la nga nele jattu amé tumbam wala fi yaqat ko ne jala nga ne jati wuna yu ken xam wa ko defé nak yoy ñu wax nu ko kan moko sos ak itam wax ñu lutax Sénégal tudd Sénégal ñu wax nu ko ndax suñu gal ci la joggé wala dét parce que suñu gal gi bër ki dem rek la fekk na Sénégal tudd Sénégal ba nopp yoyu nak yu mat di sétlu la ñu wax nu ko ben yoon Mokhtar ñu ni njaga njaga yoy yépp koku laaj wurna ba tas tas waaw wurna ba tas ñima ko laaj ñepp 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 yiñ may wax wax ya xeyte rek la ma bëgg nak ngeen dimbalé ma ci rek ba bu ñu yalla mayé ñu dajé ti fi ngeen wax mako bobu dal mo gën deug deug